على مائدة القرآن jotaayu alquraan di émission bu ngeen di ànd ak fadilatu cheikh ak docteur Mouhammad Ahmad Lo bis bu ne lay doon ci weeru koor gi fukki minute laata waxtu dog jotaayu alquraan muy jotaayub taxaw seetlu ak di def ay njàngat ci leen nat ci ay aaya ak i saar topp leen ko ci suñuy plateforme bis bu nekk lay doon ci weeru koor gi fukki minute laata waxtu ndogu bu ko kenn wuute إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokk yi woor ñu ngi dellusiwaat ci weeru koor wi di sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi nu may nu fekke ko te ñu baree bari ñoo xam ne amoon nañ yéene fekke ko fekke wuñ ko di dellusi di santaat sunu borom tabaraka wa taala mi nu may nu fekke ko tatal ko am ñu baree bari ñoo xam ne fekke nañ ko ci sunu jamono ji waaye tëluñu ko ngir ñàkk nañ sécurité nekk nañ ci ay jafe-jafe ba suñ leen waxul ne weeru koor bi dugg na sax duñ ko yëg wëlbati ko santaat sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne may nanu loolu lépp ba noppi may nanu fekke ko ba noppi yor ci wér gi yaram loo xam ne tax na nu mën koo tàmbali di ko ñaan nag mu defal nu wér gi yaram googi ak tal googi ba nu mën koo def ba mu sotti te mu defe ko nam ko bëggee te su loola amee mu nangu ko weer la kat woo xam ne weer la wu màgg wu làmboo ay njariñ yu limu boo xam ne benn occasion la ci at mi boo xam ne képp ku ko dugg ba génn ko te jéggaluñ la mboolem sa bàkkaar yi weesu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooka day toskari ñeel na ko kon yàlla na son borom tabaraka wa taala dimbali jàpp ndalal nu weer wi ban mën koo taxawee ni mu jaadoo baaxoo woon nan ci at yee weesu ay jataay yoo xam ne jataay koor lan ko tudde woon di ca daje ak mbokki déglukat yi di fàttalente lu bari nag ci attey koor ak nañ koy defee ak maanaa yu am solo yi nga xam ne koor am na ko ak defar gi nga xam ne koor dikk na ko ngir defar ko doomu aadama atum ren mii nag xalaat dikkal nu boo xam ne mooy seqiwaat beneenub jéego bu jëm kanam te bañ a jëm gannaaw muy xool nag weeru koor wi digganteem ak alquranul karim nu fas yéene jataay yi nuy def kon ci atum ren nu bëgg koo tuddee ala maidatil quran maanaam mu nekk ay jataay yoo xam ne jataay alquranul karim lay doon nañ doon defee ala maidatil iftar muy jataay yoo xam ne jataay ndogu la nit ka toog di xaar ndogoom toog di déglu loo xam ne daa aju ci atte koor gi yoon danoo bëgg ku toog di xaar waxtu wa jot nga mën a toog di déglu lenn loo xam ne danga koy dundee ànd ak alquranul karim jataayu gàtt yoo xam ne fa suñu yéene mu ëpp fukki minute wala bu koy ëpp xëy na benn minute mën na caa tegu su ko defee it
ña koy jàllale di ko jàllale ci anam goo xam ne dañuy góorgóorlu ba buy jeex digganteem ak waxtu dog desaat lu mat fukki minute ndax jaami yàlla ya mën a tàllal seeni loxo wala seeni yoxo seen borom tabaraka wa taala di ko ñaan ba waxtu dog jot ñu daal di dog su ko defee jataay boobu bi bokk na ci ay jubluwaayam la nekkoon jubluwaay jataay ya weesu woon mooy jullit bi au lieu muy dem ba waxtu dog di bëgg a jot mu toog di seetaan ay théâtre yu gàtt wala mu toog di waxtaan wala mu toog nekk ci portable am di seetaan yoo xam ne tuyaaba nekku ca kon ñi jéem koo soxlaal ci loo xam ne bu ko dégloo jombul ne sunu borom tabaraka wa taala mën na ko cee dolli xam-xam waaye mën na ko cee bindal tuyaaba itam kon loolu benn jubluwaay la ci jubluwaay jataay yii di jataay alquranul karim beneen jubluwaay mooy jéem a fësal jote gi nga xam ne alquranul karim da koo jote ak shahru ramadan ndax kat duy fàtte ne shahru ramadan ci la alquranul karim wàcc shahru ramadan alladi unzila fihi alquran weer la woo xam ne sunu borom tabaraka wa taala ci la wàcce alquranul karim kon nag weer a ngoog woo xam ne weer wu màgg la waaye ab téere ngoog boo xam ne mooy téere bi gën a màgg ci téere yi weer la woo xam ne weer wuy defar doomu aadama la waaye ab téere la boo xam ne mooy téere bi gën a mën a defar doomu aadama weer la woo xam ne jullit yi dañuy dund ak moom dundiin woo xam ne day wuuteeg nañu doon dunde ci fukki weer yi ak benn seen programme day soppiku alquran it war a doon téere boo xam ne dafa war a dugg ci dundu jullit bi ba mu nekkutub jullit la doon programme am bu alquran dugg see day soppi programme am soppi aw doxiinam soppi jikkoom soppi jëfam sax la nekkoon ordre de jour am nga xam ne bu xëyee lii lay xëyee gonte lii tey alquranul karim dafa dugg si ci ak dundam am fa place am waxtu yoo xam ne da ko koy jox kon daal day mel ne alquranul karim ak shahru ramadan dafa am lu bari loo xam ne nuróole nañ ko ci li muy def ci nit waaye loola du bett kenn du ko jaaxal ndax lii day ab téere boo xam ne waxi sunu borom tabaraka wa taala la waaye léet day weeru sunu borom tabaraka wa taala woo xam ne moo ko tànn ci biir weer yi nam tànne téere bale ci biir téere yi wax ne lenn lu doomu aadama di def lu nekk mënees na ko koo fayee nu ne waaye weer moom muy woor weeru koor wi moom ci boppam moo koy fayal boppam comme li nga xamee ne kii jàng alquranul karim sunu borom tabaraka wa taala da koo teg place bu bokkul ak place bam teg keneen ku mën a doon ñi nga xam ne dañuy woor weeru koor wet ëllëg sunu borom tabaraka wa taala da leen di teg place bu bokkul ak ku mën a doon am na bunt boo xam ne ëllëg ña doon woor dong ñoo fa jaar kon daal yaari yëfangoog yoo xam ne yu màgg lañ lii mooy téere bi lii mooy weer wi téere bi ci weer wi la wàcc kon daje di jàngat téere bi ci biir weer wi yitte la joo xam ne ku ko def danga ko teg ci palaasam kon loolu moo tax ñu tànn suñu atum ren fas yéene waxtaane lépp loo xam ne lu jëm la ci alquranul karim ci anam goo xam ne nag nekkul anamuk firi alquranul karim danañ ko waxtaane ci sun ñaareelu jotaay li ko tax a jóg
nekkul firi alquranul karim niñ koy defee ci jàkk yi firikat ya dañuy tàmbali kaamil ba di firi ba fuñ mën a yam wala sax ñu mën a jeexal waaye nag lii moom ay tànneef la yoo xam ne dañ koy jukkat ngir méngale ak dendale ak dundaale diggante weeru koor wi ñu bëgg ko dundaale ak lenn ci maanaay alquran yu mag yi nga xam ne xol war na caa mën a dunde waaye jëf mën na caa rafete waaye tuyaaba it am na yaakaar ci ne mën na caa yokkoo kon loolu mooy jataay bu njëkk bi. ci jataayu ñaareel bi insha allahu danañ gën a leeral nag jataay yi di ko tax a jóg dëgg ak nin ko bëgg a tëre su ko defee door a dugg nag ci suñ jataayu ñetteel nu dugg nag ci liggéey bi parce que yéene continuer ba weer wa jeex di ñaan sun borom tabaraka wa taala mu jàppaleen ci loolu ba mu sotti te am njariñ kon ñu leen di tàggu foofu ba ëllëg wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullah